xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fes daal ni ki tey jii ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany la ñu daal di convoqué foofii ca DIC ginnaaw loolu la nag gis nañu fa ay leader ku ci mel ne ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom foofii ca cité Kër Gorga laata ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany di génn ngir dem wutali foofee nga xam ne nag moom moo di ca police ba ñu ko woolu moom nag la muy sàkku ci Bougane Gueye Dany mu ànd ak dal waaye itam di xam le ni ba mu duggee ca biir nag na mu fekkee ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany dafa fekk nit koo xam ne ku am courage comme ni ñu ko xamee waaye itam mu nekk itam nit koo xam ne ku dal la loolee nag la daal di yëkkati moom Anta Babacar Ngom ci noonu itam gis nañu fa ki nga xam ne moom moo di Thierno Bocoum moom nag la mu jàpp du leen lu dul ki nga xam ne moom mooy li nga xam ne ñoom ñoo di waa gouvernement bi dañoo bëgg a xoqatal li nga xam ne nag ñoom ñoo di opposition bi te loolee nag nee na loolee nekkul loo xam ne du jàll la ndax nit ñi dañ leen a war a bàyyi ñuy wax li nga xam ne nag moom moo di seen liberté d'expression dafa war a am ci li nga xam ne moom moo di réew mi nit ñi di wax seeni xalaat waaye itam jaarale ko ci ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Yérim mi nga xam ne ni ki démb def nañu ko en garde à vue waaye itam ak itam ki nga xam ne moom moo di Kader Thierno Bocoum daal la muy xamal ne ñoom ñi nag bu fekkee justice la ñu bëgg a utiliser ngir dal ci li nga xam ne nag moom moo di opposition bi nañu xam ne nag fii ay ragal nekku fi te danañu taxaw xaar leen te loolee nag ñoom ca dëgg-dëgg li nga xam ne moom moo di gouvernement bi li ñu bëgg moo di li nga xam ne nag ñoom ñoo di opposition bi bañ a dem ci li nga xam ne moom moo di élection législative yi moom Thierno Bocoum loolee rek la daal di xamle waaye itam di wax ne loolee nag duñu ko nangu benn yoon te ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany dina wuyu ji waaye itam ñu xool ba xam lan la gouvernement bi nga xam ne nag moo fi nekk moom la nar ci leader yi nga xam ne ñoo ñoo bokk ci coalition ànd sa kàddu waaye itam servir le Sénégal waaye itam di xam ne ba tey duñu nangu ñoom ñooñee nga xam ne nag ñoo ñoo di opposition bi ku leen di daal di xoqatal loole rek la ñu daal di xamle ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di Bougane Gueye Dany mi ngi waajal ngir dem wuyu ji